أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ngeen ko baaxu di ànd ak yéen bis bu jot seen bokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Muaadata al-Adawiyati annaha sa'alat Aishata radiyallahu anha akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yasuumu min kulli shahrin thalathata ayyaam qaalat na'am faqultu min ayyi shahri kaana yasuum qaalat lam yakun yubaali min ayyi shahri yasuum rawaahu muslim. Muaazatul Adawiya di seen soxna moo laajoon sayyidatuna Aisha yal na yàlla dolli ko ngërëm ne ko akaana ndax nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu di woor min kulli shahrin ci wépp weer thalathata ayyaam ñetti fan. qaalat soxna Aisha ne ko naam waaw fa qultu Muaaza ne mu wax ko ne ko min ayyi shahri ci yan fan ci weer wi kaana la nekkoon yasuumu di ko woor am yan fan la daan woor ci weer wi. qaalat soxna Aisha ne ko lam yakun nekkuloon yubaali di toppatoo min ayyi shahri ci yan fan ci weer wi yasuumu lay woor xam ne amul woon fan yum cay taamu yoo xam ne yi lay woor wala déet. mu mel ne lii day mel ne ci la waa Maalik sukkandiku nga xam ne amul fan yuñ cay taamu ci weer wi ñetti fan yoo ko ci woor rek baax na. kon ni ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digle na ci woor ci wépp weer ñetti fan woor ci wépp weer ñetti fan yooye di tolloog woorum at. soxna suñu wax Muaadatu al-Adawiya laajoon sayyidatuna Aisha yan fan la yonent bi daan woor ci weer wi. sayyidatuna Aisha wax ko ne ko nekkul woon di ci faale ne fan yi lay woor wala déet kon fan yu ne ci rek mën na cee woor ci biir weer wi waaye nekkul woon di ca taamu fan yi ak yee. bu ko defee am na xadis yu ñëw nag yoo xam ne danañ jàngale ci woor li ñuy wax ayyaamul biid yi muy fan yi nga xam ne fan yu leer la ci seeni guddi te mooy fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom. waaye day mel ne ci waa Maalik dañuy sukkandikoo xadis bi nga xam ne ñoom taamuñ ci fukki fan yi ak ñett wala ñeent wala juróom waaye ci fan yu ne ci weer wi rek manees na cee woor ñetti fan yooyee. yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal. in uridu illa al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.